بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين nuwi tan sunu borom subhanahu wa ta'ala bim ñu defalaté tawfiq dañu delu ci waat ci ñu dart bi di wax ci buntu bu am solo bo xamni buntu bu ñu soxla la soxla wo la muy silsila bo xamni ñu koy def ci al hayat az zawjiyya as sa'ida silsilatul hayat az zawjiyya as sa'ida muy ay bind yo xamne dañ koy def ci waxtane naka lek mana def ba taxawal dundu go xamni ci digeenté ñaari way dencante yi di sey dundu gu dal lay doon gu neex lay doon gu mengo ngeureumal sunu borom waye ak bëgg bëgg bakkani doomu adama ci la nga xamni moy la baax ci mom kon tay fogna moy sunu ñettelu bind ginaaw bo xamni ñaari bind yi wessu gisoon ngeen am jangale ci necessité go xamni daf ko nek necessité mom sey ci ku gëm yalla setlu won ngeen nit ci duggu ci neegu sey bu ko sun borom defale tawfiq limu ëppale sans ci tab beegul ci neegu sey dafa bari lool bokk na ci yoy même ci yaaba sax moko koy ëppale kon loolu rek bu amul won len lo xamni man na jëñax nit ci tab ci neegu sey mu gis ni kitab bi ci neegu sey mo koy yeppale tiyaba ndax topata borom kërëm tiyaba la fotal ko tiyaba la and ak mom sey tiyaba la amal ko dom tiyaba la tok toy jabotam tiyaba la ila akhir ma tazkur ala kul hal dundu gi lepp man na fa sukkeli ku nek ay tiyaba lolu nak japp na ni ki bëgg yiw ci xeer ci diine su ko déggé manam xéti galankor yi nga am nit ñang koy tek ci buntu sey lolu am nga ko dal bindi ñettelu bind bi tay nak ñong koy def ci somb bo xamni ñew na tax nak lu ñuy faral di gis ci suñuy waxtaan di ko ci faral di waxtane muy lu jëm ci bëgg bëggante ndax l'islam ci jëmmi bopam bayu lenn lo xamni daf lu koy baye naan ah bi mom awma luma leen ci wax dem leen ngeen jéggani ko feneen dem leen lire ay rama wala ngeen dégglu ñeneen ñu waxal leen ci dédé l'islam amut loolu manam l'islam da ci diine ju complète ju matalé jo xamni amut len lu nit di soxla islam nan la li dem mom préparé wumako won demal nga tét foko woté kon julit yi nga xamni amna ay yef ci seen mbiru diine yu ñuy jéggani fénéel nañu yegg ni joom nañ joom té lu reuy l'islam mom bayiwu dara bëggante nga xamni moy mëna lal sey borom xam xam l'islam yi sunu bi yaronte alayhi salatu wassalam bayiw ko nonu rek nga xamni nit ki day ñew rek tan ya li dem na ci ñom diw luñ ca wax rek ma xamni nonu la bëggante nak lu garaw la la ko taxa garaw moy ay mbir la ca nek yo xamni yu doy war la bu ci nit tabbe ci xamuko wala nit tollu ci xamuko man na daanu jël bu reey ci ko yé lol la noni l'islam yi xam ñinga tay wax way kat yi xam ko ñinga tay wax bind kat yi xam ko ñinga tay bind teatar yi kat yi xam ko chaahan kat yi gis nga ñepp kenn ku ci nek yaangi ci wax liko waral moy da di mbir mo xam dafa am solo lol ci wex sey bo xam ni ñaar ñoko wara seet ci dañu wara deggo deggo gu sax dak di yekete lo di wacce lo bokk ben neek wara bok ay xalaat sey jiito ñooña jàpp naa ni li ñuy tuddee bëggante bu amul seen diggante musiba ju rëy am moo taxit kitaab bi ci sëy te ki mu àndal bëgg ko loola métit du ko gën a rëy moo tax mbir la moo xam ne bu ci ay sentiment dugal nit bëgg lan wax wala ñu ne nopp bokk ndax nopp moom mooy baat bi gën a wóor wolof yi sax léeg-léeg nag boo dee bëgg
duñ ko garawal te bo ne nopp ñu garawal ko fekk bëgg ci bopam bi tax ñuy wax ci sey diñ soxla ci sey nopp la way du bëgg li waral lool moy nit mëna bëgg baye mëna bëgg yaay mëna bëgg frère mëna bëgg sœur mën nga bëgg sax sa bokkum julit ndax bëggante ngir yalla tax na ci sunna bal li lay wone tax na ci yeren te bi neena même nit ki su fekke dafa bëgg bokkum julit mu woor ko ne ki dama ko bëgg ngir yalla nako ko yeggé nako ko wax xam nga lool am digle la nit ki nga xam dafa bëgg bokkum julit bëgg gogu may wax nak bokku tak bëgg gi may wax nga xam ni moy jur nopp sey manam nit ki dafa gis bokkum julit bëgg amna lu tax bëgg ko xeyna jaamu yalla mo tax bëgg ko xeyna da ko gis rek yalla def mu bëgg ko yoyu sunna bokku na ci sunna moy nga wax nit ka na de bëgg na la ngir yalla momin mu delo la yalla na la yalla bëgg top la yewit comme ni ma soppé xam lool sunna la bok bëgg goga nak mom julit man nako def bokkum julit nit man na bëgg kenn te fek kim bëgg sax bëgg ko pour ak nobel ngir dañ and sey dé kon bëgg moy départ bi nga xamné bëgg moy lay di jur ak nobel ndax nit mo la ko bëgg waye nak du tagi ni kep ko bëgg it nang ko nak kuma baat yoy may faram patte mi ngi leer wala dé manam nop balay am bëgg da koy jitt du tagi ni nit ci kep kum bëgg rek dañ nan ko ki la ko nak dédé waye nak nop mom kenn du ko def kenn luddul ki nga fasiyene sey ki nga bëgg sey kon bëgg nit ci man nako def ko xamni bokkum julitam la ni sax nak amana su mu nekku jambour ca yaw waye bëgg gogu bu amé nak ca kaw bëgg ca lay lal tay nobel bi taxé lan moy bëgg ak lan moy nop ak lan la ci l'islam wax ci am jangale baat biñu tuddé bëgg muy al-hubb ak al-mahabba ci langue arab ñaari baat yoyu bi ma'na wahid ñu bokk ben maana bu ñuy tek borom xam xam dañuy wax ni al-mayl ad-da'im bil qalb al-ha'im bëggel wala mbëggel jeng ak xol la xol moy jeng jëm ci ka nga xamanteni mom la bëgg nga xamni sa xol bi kat da nga tay tap diw momé nga xamni fat nga ko ca budé lu bax dang ko koy yéné budé lu bon do ko koy yéné bu amé problème dang ko yett bu amé nakar dang ko yett parce que fat giñ ko fat ci sa xol moko war amna ñu ni muwafaqatul habibi fil mashhad wal maghib mbeugel moy deppo wala deggo ke nga bëgg mo xam bu ngeen de gisante mo xam gisante ngeen lepp yene gi deggo lutax ngeen di deggo parce que dafa am place ci ta xol nga am place ci xol am nañu ni moy ak deppo bo xamanteni da fay melni yalla daf leen ko bindé yeen ñaar ngeen deppo ba deppo go gay waral du ngeen bëgg di xëccio tay bu xëccio na la na am tax nga far ko bayyi yow bu ngeen xëccé buum gi tang deugal da ngay préférer yow nga bayyi wala mom mu préférer bayyi am nañu ni moy fexé ba sa xol muur te fekk la ko muur moy tapel gi nga am ci diiw sangam moy ko xamni fo meuna nek rek bo yewoo yang koy xalaat bu ngone yang koy xalaat bo déggé turu wu nurok watam sax sa xel dem ci mom manam porok ndol su beut meuna am ci xol ba xol meuna xol rek su xolé lol lay gis am nañu ni moy nga may sa jëm ji ak sa cër yi yépp mu jëm ci ka la bëgg lolou moy cër ya xol ba fat nga ci sa xol fat ci sa cër boy xol mom ngay jener boy bo xolé lu dut mom sax day melni mom ngay gis am nañu ni dar da ngay dem ba danaka amut benn cër buy def ci sa yaram wi ludul day yek bëgg gi nga bëgg diw yow am nañu ni narun yahriqu min al-qalbi tak tak la lo xamé day lak ci xol manam mbeugël ci bopam tak tak la lo xamni da fay jaf di boy di tak ci sa xol tay bu nit ci amé naqaru xol namu koy yegge ci bopam bu amé tabel gogu di beugël non la koy yegge ci xolam day sentir ni mom kat ci ne dafa melni firangé ni muy mel ci xol mer diko def ci xol
mbeugel nonu lay def ci xol bi su ko defé nit ci fu meuna tollu rek manam xelam da fay dem ca koku nga xamni mom la bëgg amna ñu ni mailuka ila mahbubatika bi kulliyati moy jeng go xamni dang koy jeng dem ko ca ke nga bëgg ci sa lepp nak manam yow da ngay dem ba do meuna juuyo ak mom xam ngeen ñay faral def ni bëgg liko taxa graw moy gis nga nit ci bu bëgge deug du meuna juuyo ko bëgg amna xutuba ju ñu defoon ci ndax ñun matal nañ deug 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 bëgg gi ñu wara bëgg yeenante bi sallallahu alayhi wasallam bokku na ci misal yi ma doon joxe dama wax ni al muhibb la yastati'u an muhibb la yukhalifu habibahu li'annahu la yastati'u ci tam bu am solo go dinañ ko soxla tay waye dinañ ko soxla ci lu mel nonu fon lam tollu ci bëgg yalla ak bu yeenante mani al muhibb aji bëgg ji deug la yukhalifu habibahu du juyo kam bëgg lutax muni li'annahu la yastati'u parce que du ko man do juyo ki nga bëgg lutax parce que mëno juyo ak mo mëno xam nga mbir mën na ñew sa fekk yow man nga ko dang ko defu waye muhibb mom ku bëgg ci mom du juyo kam bëgg la ko waral moy du ko man kon bëgg gogu nit ki kim bëgg deug deug du bëgg juyo ak mom manam benn matala bu ñewon ngeen na ci xëccu sax bu juyo na ray am rek yow da ngay préférer sax bëgg mo lay obliger pour nga bayyi motax mani bëgg lu am solo ci sey gis nga forcé may la diw wala ay sentiment duggal la ci wala tay xarit sey nañ rek nga bëgg tay yarit wala bok yoyu nga xamni moy faral di xew ci jamono yoyu mom moytul nañ leen lu ngeen man mu tabal leen ci sey nit mom waxuma la bëgg way rek magum bëgg na ag fañuy tuddé nop doko dugg ci sey amna ñu wax ni bëgg gi day yegg ba yow da ngay préférer bu ñatt amone bu mbir amone ñatt na ra am yow da ngay préférer ki nga bëgg mom na am yow nga ñatt yow manam ñatt limay metti ne yow mën nga ka muñ lutax nga diko muñ moy tafel gi ne ci sa xol mo lay permettre nga mëna muñ bayyi sa xoppi mom na am amna ñu ni da ngay dem ba danaka yow doto amati sago ci sa alal ndax mom mën nga yëkëti sa alal jox ko té plaisir nga koy défé banex nga koy défé parce que dang ko bëgg man nga sét lu valeuré jox ko ko té yow loolu danaka moko tagar ñoy bokk yam ci yow doko yëk valeur ba parce que madama diw ñu bëgg la ko jox rek mbëggel gogu loolu nak limay wax ni lépp nak manet nako utiliser ci l'islam parce que utiliser ci tiktok ay da nak ñi nek ci tiktok li ñu jëfëndiko ñi nek ci diiné ni la kon limay wax du tiage ni kenn da koy déggé buntu bali di xaan kat yékk mom dédé kenn du ko déggé li mom jëli ni manam li mom moy bëgg ci anam bu gëna param passé wu légui nak ñi da koy jël ko mo dañ koy islamiser ko mo def ko bam bam mengo ci l'islam wala bok nga bayiko mu nek teunku ci tiage tiage mandar ga yi wone ni bëgg am la moy periphery jo xamni xol da koy periphery té periphery joju dara du ko mëna taxadal luddul da gis ci bëgg wala mu dégg kaddo ko ma lol ndax leer na wala dé periphery jo xamni xol da koy periphery periphery du am ak dal xamni ci dwa ngi nan tokit di sebe ka dal mu wor la ni ki dafa am lu ko géné gen bobu nekk ci sa xol lén rek mëna tax mu wacc ci sedd moy nga gis ci nga bëgg wala ga dégg kaddo manam dal periphery joju sa bo déggé kaddo rek day dal di wañéku so gisé jëmum ci wit day dal di wañéku bu la sooré rek nga commencé wat di periphery kenn ci way kat day wax ni ya muqiman fi khatiri wa jinani wa ba'idan an nadhiri wa ayani anta ruhi in kuntu lastu araha fa hiya adna ilayya min kulli dani mune yow mi nga xamanteni ya nek ci sama xol ma dila xalaat nek ci sama jeneru kay ma dila jener nga sori ma lol ci tab tab gis yegal ni yaay sama ruh ba dem na ba suma la gisu sax nak donte gisuma la limay jege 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 yow ci yima gëna jege ca nga bokk yow lol nak mo waxe way la rek mom l'islam dox bo ma way ka di ñoral waxe way seen way rek nga jël ko len istishaar كرين كذاني خيالك في عيني وذكرك في فمي ومثواك في قلبي فأين تغيب
yow de tay jener sa image ta suma yewo mi ngi sama yebut taw tour nak mom mo gëna jégué sama ci salam ni lan damay joom sax dina tuddu fa lol day dal nit leg leg man nga bëgg nit ba ngay wote sa par joom dal di wo ko nga bëgg lol day dal nit wa may dal nit jigéen ñu garaw lañ leg leg ñu japp ci goor gu yoré ay soxna da goor leg leg bu yoré ay soxna man nay feñ man na feñ ci buntu bop ci du ko yef moy man ngay joom di woturu kenn te fekk xeyna amna lu tax jigéen ñi nak buntu bop mom garaw nañ ci lool manam goor gi ci defu ndank rek manes na la ci kepp kon nit ki man na dem ba ci mu bëgg da fay nek ciatu lambiñam nga xamni buy waxantu sax wax ja man na dal di gën te du ko tay kon muni wa matwaka fi qalbi fa ayna taghib yow la jene suma xole man yow la gi ñaaral bi moy suma wax yaane sama ciatu lambiñ muni yow bu fekente ni da nga tukki sax mom demo fel ni même bo tukke sax demo fel ya gi parce que yow la tuddu yow la waxal kon bëgg ci jëmmé bopam mi ngi nonu bëgg nak buma né bëgg borom xam xam wax nañ ci wax yu bare bare yo xamni da naka dama koy jindi rek dal ndax taxuma jox lu melni al hubb lu melni al sharaf lu melni al sabwa lu melni al ishq ak yenen ak yenen ci ay baat yo xamni arab dañ koy jëfëndiko benn bu ci nek nak amna maana benn bu ci nek amna maana wala amna ñuko mom ci nit amna buñuy tuddé sharaf sharaf mom suma ko ron teggi ci wolof tekk ci wolof moy bëgg ba dox manam sharaf buma won baat buma ko mëna jégué ñala taqrib ci wolof moy bëgg ba dox mom la yalla yi tuddé ci suratu yusuf te jigéenu bur ba digënté mak yusuf mune qad sharafa hubba moy da bëgg yusuf ba dox lool nak lu graw la moy nit ki dem ba bëgg xam nga bu ñe dox manam waxe la wo xamni la naka jëfi dox rek ngay dal def nit ki day dem ba da naka yow limay def mom donte nit la nak mom waye jëfi dox lay def war la waral muy def jëfi dox je moy bëgg gi ko yobbe nga xamni nit ki sa bu deme ba yegg ci barax boba qad saghafahu hubban kenn ci barax wax da ko tek ay qad ahraqa qalbahu al hubb muni bëggel fi ne mi ngi tak di lak lak ak xolam kon as-saghaf borom xam xam dañuy wax ni bokku na ci xéeti bëgg yi graw ba xamni danaka moko dobel ben la amna lu ñuy tuddé ala ko timit ash ko timit dañuy wax ni asad min al hubb mo gëna tar bëgg waxna ni ñu bëgg nit mëna bëgg bayam yaayam magam waye nak bu loolu bëgg amé nak ta kaw bëgg nak suuf ci ñuy tuddé bëgg cela yidi tax muy nobel ak sarafak ashqak yekkelay amé ashq nak mbeugel gu garaw la gis nga ashq tabu ko nit ci defé lene nga gis ko xamé dafa tekkali ko tagom tim ci goor ñu japp dañ ko liggéey te kenn def ko dara lañ ko def waxuma nak tabu amé lene dana am lele amna lu ñu tuddé nok té lolu jigen ñi ngeen bayyi ci xel goor ñi am nañ xéti tay bu ñuy def go xamé lolou nok la tudd serigne tay yi xam nañ ko turu ko goor ki ngay jigeel ak turu ko jigen ki am jenn laye ju nek ci alquran laye jo xamné ñaari mim ño ca nek xam ngeen mim dafa ro ni nga jël turu ko goor ki dugal ko ci mim bu ñëk bi turu jël turu ko jigen ci dugal ko ci mimu ñaaral bi khatim koy khatim ñun xam nañ yoyu ay doga daara la waye lolou yeen tay la gis nga lolou taabu amé ndaw ci day mel ni xat bu top ci dina borom lolu mi ngi faral di am ak yeneen ak yeneen yo xamanteni mene ko ko wax waye nak leg leg mu dal nit fek ken def ko dara saxafa ko top xam yeneen yusuf deful won dara ndaw sax mom bëgg ko sax pas waye ndaw sa dem na ba dop ba dopati ngir top yusuf lolu mo dalon ben waye bu ñuy wax majnun layla te xam ngeen ni bëgg day yegg ci dof lo waati manam bëgg day yegg ci dox lo waati amna ci façon bo xam dañ koy tuddé al junun dox nak far na dox nak ben yoon li wala dañ fa na dox nak motax leg leg bo xamu ci da nga yaakar ni amna yo xam da nga yaakar dañ ko liggé dañ ko xatin dañ ko li dañ ko fekk dédé amna ci yo xam ni kenn defu ko dara
amna ci xéetu bëgg yi yo xamni ak ndox la mom ba do koral benn way bu ñox majnun layla moy dofuk layla mom lolo ko dalo bo démé ci siru aladin nubala nga xamni imam bi mat ñu xam ci walu sir nga xam day wax dundu salaf nga xamni li ñi nekk ci dundu salaf yi daana dafa lay génné bo démé ci 4e volume ba ci phase bu ñëkk ba këm ci ñëkk tarjamal moy majnun layla moy dofuk layla bi gaay dañ koy wax nan ko yow de layla dof lo dara muni ay après xam nga ci ne après daud dara mom muni qalat junintu biman tahwa fa qultu laha al ishq a'zamu mimma bil majanin al ishq la yastafiqu ad-dahr sahibuhu wa innama yusari'u al majnun fi al hayy yow sa way sa ndaw ci dopp lo na demone et après bëgg def xana ko moni mom mo gëna graw sax li dox di def dox yi mom mi ngi nangul bofam neena mom gëm na ni bëgg gëna graw ni dox di def ndox di def dox yi nak neena dox mom leg leg li wala fi nan dox du wër dana jël conseil xam ngeen dox leele mu jekki jekki def wax wax yi nit lolou leg leg mu am dox man na jekki jekki wax wax yi nit waye nak neena kon daf mën na ximili ko ci xam dum xam waye nak ci nga xamni yalla daf ko natt mu bëgg mom du ximili du ximili xam nga ndox dox ci bopam li wala fi nan dox arab yi du wër day jël conseil lolou day am nek nek dox mën na jekki jekki mom yag am xelam xawa delu ben way mu may nest li neena dafa amon ben dekk wa kër gi xey wara dem ci ben ngent ci benen dekk dop bi da di ñew ñu len dop bi ne ci kër gi mu ne waaw da ngeen may yobale te ngeen jël bu ko defé suma defé waray leer ba gaay ni ah yow kay kon seen dula yobale fi lañ lay bayyi ci kër gi mu ne kon ma taal kër gi ñu ne ko ah ñu de kon jaaxal lañ dop bi daf ma wax de dop bi ni yeena dop deug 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 yeen ko xamul ni ngeen may def ñu ne ko day xamu ñu lay ci xol moy wax de muy da ngeen may japp wut buum gu degeer yew ma ci garab bi su ko defé duma dem gënte la ray de ray yi ba duma taal kër xolal xolal xam nga ko li ñu wax li ko ni gaay jël ko yew ko ci garab bi benn morom dafa dal di koy romb dal di ko waaw sa way loy def ci xara re la mi rek re la mi rek ndax ma wax li waxat le ñu dal di may yew legi xolal wax ji ni mu tambalé ba mu jéxal li ko xini lepp té koku dab la ak yenen yo xamanteni dab dokay faral di def waye nak bu fekke ci bëgg mom du ximbali dédé mom do ximbali ko gis nga majnun layla dafa yeggon fu graw la ci ay ko muy bëgg baax bobu di ay ko la doon jëfandiko doon na waqta asqtu layla dama nop layla wa hiya dhatu zu'abatin bo mi ngi am ñaari jubb xam nga ko lay layla dañuy lepp lepp yo xamni lañuy def ñaari jubb ko mbéjël non né na ma ngi fatali ko bama koy nopp boba gone gi non la toll walam yabdu lil atrab min tabiha hajm né na boba xale bu ndaw la bo xamni ay wén sax amagu ko né na saghiray ni ñu nek ñaari goor nar al bahma di tam gatiya lam ta tek nak mo doy war muni fa ya layta annana lam nakbur wa lam takbur al bahma mune yalla da waro def du mag duma mag xarit duma mag kenn du len ray ñu continue jam rek mag mom ci Allah kon mbitt te li ay realité nekul ay def manam loolu lu am la mom loolu doon wax daf doon wax ni manam suma yalla defalon ndawti du mag mu nek gone man duma mag ma nek gone xarit duma mag kenn du len ray mu ndaw sa buñu xeyere ñu and dem tam ci Allah daf doon and ak ndawti di tam bëgg layla dafa demone ba yegg ci mom fo xamni nena dama lan romb ci pegg keur jambour ma def koy wax layla mu woor ma ni layla bi muy wo do sa bokk mu ni ma daal ko ngir mi yeggol nako fofu manam da lay wone kon bëgg lu graw la mi ngi wax na wadadin yunadi iz nahnu bil khayf min munan nena amna sama baye dem ba mak ta xamni barab bu ci yalla bobu nga xam dañu wara aj mu ni ma am kenn ku nan e layla mu ni man woor na ma ni kami wo do sa bokk waye neena wax gi mu ko wax rek neena daanel na ma xam ci pegg kaaba
xam nga koku mom farina torop te ki ñu abdul lawr manam mbir yi dafa yegg ko xamni dafa mëna jéggi dayo ci mëna yobbe nit ki motax leg leg man nga gëm yalla nek jaamu ko tuk yalla wor kat waye bu la yalla natto lu mel ni de ah man na met ci yow de man na met leg leg nak lu mel ni ni dafa yalla parce que bu yexé ba nga yegg ni yow kat ni ngay bëgg fitnal dang ko warana préné wala nga wut ci pexé waye de boko ba bëgg fu la doolé yaronte bi dafa ko ak benn bis bam yagg mu ni abbas kay ci limna yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mu ni abbas kay abbas ñew mu ni ko xolal ki benn faala bu top ci benn jigen bi joy bu ñu wax mu reey mu top ci bari la di joy xam nga lu muy joon bari la jaam la woon mom mu nekk jaam ñu nekk jëkkeer ak jabar ñu koy xey jaam bi gore xam nga jaam bu gore sañ na tan mu tan bu ñeeto bëgg da ko ni tay mu ko ni tane da bëgg tay bi tax comme madama gore na tay bi day tax biñu tan lo bari la muy dédé mom dootul tay mu gis man tax tay té fekk mu gis do la ko ci tay bi ndaw ci ni ko damay tak samay bagage dem ku gor ki ne ko ngir yalla muy dem ciow li ni ko ru ndaw ci continue dem takki bagage am genn ku gor ko top ci ginnawam dik ci mbok may joy xam nga lolu ci xol ni may ay sahaba la te lolu fim nek ni tay deug la sax ak doye di la nak wax deug yalla ci nit dem ba digen diko tollu fofu lolu mom jull diko wara may te diko loxom waye bu dalon nit nak ñu dañu japp ni ki lolu moy wone amul iman lolu moy wone nangam te lolu jote wut ak affaireu iman ma yak iman dara nit man na am iman ba te taw joyal jabaram kon mbir la yo xamni faaw nit ñi xam yaronte bi alayhi salatu wassalam bimo laaje ñu wax ko histoire bi nonu la dafa ñew ci ndaw ci niko sawal ci nga dimbali ci ngir and ak mom ndaw ci niko su fekke dang may forcer pour ma dem and ak mom dina dem and ak mom waye su fekke forcer woma day man doyal na yaronte bi niko man forcer wuma de mbirum se gis nga fofu nañ ci baye xel yaronte bi bu ni won ndaw ci demal nga seyek mom dana seyek mom waye gis nga mbirum bëggante ak nobalante kenn du ci forcer yaronte bi niko deer man dama don tinu rek tinu moy def intervention ndaw ci moniko budé tinu dong la mom ci mom doyal na ci mom fek goor ci ndaysan ngi top ci ginnam bi yeureul ay rangoñam kon manam mbir yi ci jëmmé bokkam dafa yegg fo xamni man na sono nit lol bokku na ci yépp ya tax mu jox nak moy al wudd mawadda nga xamni mom la mëna tek ci nobel nak nga xamni mom yi passé yépp nit ci man na am kumu bëgg fek bayam la ndax xam ngeen nit man na tollu bayam fu kawé nit man na tollu yaayam fu kawé fo xamni ni ah sa yaay sa baye sa frère sa sœur nga bëgg leen bëgg gu jitt dayo go xamni su dul won ak ci sa kula ko armal dañu yaakaar ci sax dañ ko nox te fekk nobel amul fofu bëgg kété la waye nonu nak ñu ngeen koy gité ci dit ci gis ngeen ci woni jaaxaan ci su bëgg ko ab way kat ci bëgg ko ab nangam ci bëgg ko ila akhir yo xamanteni da naka bëgguma sax di ci joxe ay misal parce que yoy dafa yees trop waye ngir nga xamni rek manam ngir yi gar ñen ñi li la iblis nak comme ça ita la djumtu kay bi element bu bax la pour mu yak da cey jefandiko su ko defé li ñi tuddé al wudd nak mom ci bopam moy nobel nga xamni nak kenn ku ne nak warna fexé bala muy sey kenn mu nop ku gor bala muy sey ak ku jigen nako nop lolou l'islam jangala de budé bëggante nak mom waxna la mo leen di jur motax yent biñ ko laajé ci mbirum bëggante dañé lam yura lil mutahabbayn mithlu nikah ñaar ju bëggante mom gisuma ci ñan lu raw bëggante ko moy bëggante ngir bëgg sey gisuma safaratu sumana safaratu en jangoro ju dul may ent leen lool mu ngi sunan ibni majah lam yura lil mutahabbayn mithlu nikah ñaar ñi bëggante outal lañ leen solution lu gëna gaaw may ent leen ni sey amal wudd nak yent bi sax dafa diglé ci xam ngeen usul yoni dañuy wax ni ndigle bayiko ci yalla ko yonent dañuy yakone lu war la ba kerek ñuy gis lu ko tegg ci war yonent bi dani khayru nisaikum alwadud alwalud almuwatiya almuwatiya ila akhir alhadith baaji ma ci soxla moy alwadud ku nobe jigen ñi seen jigen ñi bokku na ci jigen ñi ci gën moy jigen di gëna nobe ba tax nop nit ñi ñoko grawal comme ni ma la koy waxe waya nekut lu ay lool nak moy gis nit ko xamne xemem nga ko bëgg nga ko pour mu nekk sa borom kër xemem nga ko bëgg nga ko pour mu nekk sa soxna
yeren tibbi alayhi salatu wassalam bat bi di al wudd dako tan ci jigen moy tak jigen jo xamni nopp nga ko gis nga li gëna met moy tak jabar jo nobu wala ni may la jigi ya jëkkeer jo nobu gis nga koku doko teyel sax doko teyel manam yow da ngay forcenté ak sa xol da ngay forcenté ak sa xol di forcenté lele nga jigi ñaan jigen du bëgg day ñeen lolu c'est faux lolu ay wax kessé la lolu amul dé lolu amul lolu lay wax la rek han kay jigen day bëgg da nga nan kay da xamul woon mu dem bam yag mo xam waye mbirum bëgg mom du bëgg day ñeen dédé han kay sey mom bo bëgg bu ci dug do jur sax lu baax manam sey mom bo bëgg est ce xam nga ni lek lek sey nit ci mëna dem ba ak njabotam mag soskare adina répercuté wu ci seen kaw té ciosan la jangat kat yi dëgg buñ ko xolé ba ci bi dañuy gis ni mom dafa bëgg parce que bo bëgg do joxe sa xol té bo joxe wul sa xol do meex sa borom kër té bo meegul sa borom kër do ko mëna jural lu baax wa tax lu doy war la lo xamni bal ngeureumal yalla lan soxla ci bi do ko mëna té ci lay banéxal ndax banéx ba ak jaamu yalla mëno banéxal ko bëgg motax sama xaritu papa domam la sama doma di jay la ko moy cousin seen affaire yo deret yoyu mom bu mum duggal kenn ci sey mom kay nang ko bëgg rek nop ko mu nop la sey nak boko nobet nobulay bu ci dug manam nobel gi day bayyi ko ci ñaar ñep waja'ala bainakum seen digënta yalla mawadda waxul ki nak fe kenn du deret kenn ku ci nek day nop sama rob yeren tabi alayhi salatu wassalamu li bokku na ci li gën ci jigen ni moy jigen jo xamne ci nobaté lay doon tay am doom tay mëna defal borom kërëm tay diko mayum peex tay diko may am ci nek kon amna solo lol jigen mu taggat bopam ci buntu bi ndax nit ku nek du ñak koy bëgg lele nit man nga ta gis nga bëggal ko sa bop lol day am leg leg nit mo lay gis beugal la bopam leg leg nit gisante beugante lolou yalla mo koy def waye beugante gamay wax nak nga xamni mom la soxla ci buntu bi man moy beugante go xamni fasiyene seye ko waral muy nobel waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma est ce xam nga ni gor gi la nok mo lay yeureum gor gu la dawe ci porte mu yeureum la lolu xawma ndax regal bobu xam ngeen ko la def gor bu la dobe faaw mu yeeram la ci parti manam nekul mom moy créé ben énergie pour yeeram la dedet énergie bi bim lay yeeramé automatique lay don ci yaram bi parce que nobel mo koy waral gis nga jigen bu la nobé faaw mu yeeram la tamal la ta alal gis nga jigen bu la nobé dotul yéné bopam genen gor gudut yow jigen bu la nobé dotut yéné bopam genen gor budut yow gis nga gor bu la nobut dalay xexlu gor bu la nobul dalay xexlu lol nak bo setlo ba ci bir nak mbirum nobanté mbir la mo xamé da fay bayiko ci ay xol mbirum l'islam limay wax ni l'islam la ndax dafa bayiko ci jangalam yaronte bi alayhi salatu wassalam lek lek ni tax ñuy fof ni moy tax nit di nobé goor ñi bokkule won ko jigen ñi bokkule won lele nga deg ci ni diw di xomu lu ngi ci dekkeram xam nga ni ñi dañuy ko jëri Sénégal dañuy faral di wax lool parce que dañ ko nobul mo tax nga wax lool yow lele nga deg ci ni diw di xomu lu ngi ci jabaram fekk da ko nobul mo tax mu wax lool waye mom lam te gis ba tax mu dugg ci moko xam lol nak kay bop mo lay wani kon gor ñi tollole wuñ ko jigen ñi tollole wuñ ko xamna ko xamni ki le mako yitté ci jigen ci le mako yitté ci gor ci le mako yitté ci ila akhir kenn ku ci nek ak la ngay xolé motax ben borom xam xam day wax ni wax ju am solo neena qad yakunu al jamal ahyana naqisa bu le li ci tuddé tar té tar sax ben définition la bo xamanteni leg leg nit ñi li ñi wax ni lol moy tar ak jangalem l'islam ak borom xala li nga xamni moy tar bokku leen nit ñi li ñuy fogg ni deug moy tar du lool moy nek tar ci waxtu wu ne
buntu bobu damaay ragal ba ci duggé mu jaddal bi ala kulli hal li nek tar ci diiw dal man na baña nek tar te kete def donte amna lo xamné nit ñepp ñoo ci deppoo leg leg nit ki sax man na ñak tar mom ko goor ci te du teeku jigen ci bëgg na ko ca non non bal sax non la ko bëgg leen nga gis jigen jo xamné man nañu da ñak tar fekk mom loola di tar te ko bëgg parce que tar li ñi tané tar na té tar bokul ci goor su ko defé ndax bëgg ak nobel yu'mi wa yusun da fay tak ay nopp ba dootul deggati ludul diw tak ay beut ba dootul gifati ludul diw leg leg nak mbeggel man na dem ba jaxula jam nobel man na dem ba jaxula jam motax bi ci am control bax na ci top da ngay gis ko xamni li ma don wax tank dem na ba xolam diw lay jener diw lay xol dem ba danaka saxnak wal a'yaz billah ay jaamu yalla sax do ci meuna concentrer wu tay na lol nak yi epp ñu mi gar moy nit ci bala muy am borom keur waye boko fi am borom keur ba nak mom yebi day wañe ak lo bëgg bëgg sa borom keur ak lo bëgg sa soxna mbir ma dootu agat dimanche bo xam day loré parce que nit ci kim bëgg te jëtagu te mom kam nopp te jëtagu te mom muy ko goor ci muy ko jigen ci lolu da koy jëral fitna la sinon nak lay sukkandiku wax ni jaaduna kenn ku ca nek jigen ni mo baye xel bala muy tabbi ci neegu sey nga xamé neegu sey dafa xat lol tayit la ca nek ci ay difficulté dafa bari tok tayit paw nit ci bu duggé ci sey yene mo wara nek sey ba xey dé xam nga lolou jigéen ñi niñ ko défé won ndam ci sey jëm sey défatuñ ko ndam lolou amna ben jigen dañ koy netti ci kaw ga nenañ daay sey ci mu ñew ba rombu miru armée mu ni tibal la ñu ne ko fi moy miru armée bi mu jonkan joy ñu ne ko lo joy mu ni dama xali sa sama jinaati sama keur borom keur fi la di xam ko ko mom pare wut pour pay mom sa bu ma genee fi la jël manam pay ak tax bu ñeek nit ñi dañ ko defoon gatcha ci walu aadal waxuma sax diine sun société bi rek dañ ko defoon gatcha go xamni man xamna ño xamni ko xamni fa ñu dañ ko wax ni ko bu ye bo mom bu ñuy jonkan sa kaw bob bi sax muñal ndax bo payé rek askan liñ bokk ya ci jëk fay ci digeen bi xam ci walu taay lu dafa graw lolu boko waxe ku am bañum rut akum jom ko day muñ ba bëgg dé kon suñu fami mom xamuñu fay kon yow bo payé rek ya ci jëk fay yoyu ay xéti wax la yo xam da gan soulagé nit ci dello ci wat ko defal ko ba tax mu gëna gor gor waye lolu lepp nak diw da koy tak ngere ba ta tak xam ngeen tak ha xam ngeen tak tak la ba ta tak rek la tak moy yew bam deugal waw ki lay tak mom bu amé yermane dana ci bax ndax bo beugé ñu tekki la nga tekké ko seet ñaaral bu lay tak mu tak la tak bu simple mo da gis nga ba ta wolof bi ci bopam bo ci defo ak xet loy di nga gis ni mbir mi lu garaw la kon jigen ji ci koy tak nako nop nako bëgg naam yermande ci mom yeren tibbi ali sallam mirmi yeggol la ba ci bu nit mutala dik niko gis na jigen te lolou inshallah dina ci ñewat ci bindi yi di ñew da koy laaj nak xol nga ko nak xol nga ko deret xoluma ko demay demal xol ko nak walan sar seen bëdi dafa am lu ci nekk nak neex na lan deet te non nak it nit ki war nay xol ci mu bëgg mo xam ci ay jëfëm mo xam ci jëmam ci jikma mo xam ci yenen ak yenen ak yenen yo xamanteni nit ci nañ ta natte loolu l'islam may na kon ñu baye xel ni mbirum tay ak jaamu yalla la waye nak nekkut comme rab yi dañ koy defé rek nga xam ni amul soa amul dara da ngay jek jek rek ñu daal di yëkëte may nañu sa doom li xaw bu jëk loolu dara am waye loolu mom wax deug yalla ñeko don def ak baax lan ci bi waye dañoo joom da ngay jek jek yow tak ba takku tan jëf nga julli takusan ba non dem ca walwa di wal na wa dakar mo xamul lolou walwa moy fa jigen ñey dem ba machine amagul fa ñu dem di debbu di wal dugub bi fanan lay fekk ñe la wuy sa bay nga ñew tok ci neega mu ni waxal sa yaay na la prepare dama lay maye tay yow yego sino xamo kin lay may tay ba lay may nga dem sey ha fasoy yoy da naam tayit nak kim taanu yalla mo ci am motax gis nga nit même limi def su baxul sax waye ñak xam moko ko yobbe wala té borom totala nar la ko dimbali leg leg yalla man nako dimbali mu tombe ak tawfik ndax amna ñu ko defal ñoo xam réussir nañ ko def
donte nak waré du ko def nak ndax ndum ci la parce que dañu wara bayyi nit ci mu tan suwab ba bëgg waye yunus bi alayhi salatu wassalam mom ci njangalem moy dañuy bëgg nit ci ñu laaj ko ndax bëgg nga wala bëggo ci lool inshallah dama koy jindi ndax lim am alaqa buntu bi waye da nan gar special bo xam ci lool lay wax moy ku mat ci dañ koy laaj waaw sa way yow ci ñu la ramay ndax bëgg nga ko wala dé sude ko jigen ci mom man na am kum gis bëggal ko bopam proposer ko bopam wala mu proposer ay way juro ku goor man na gis ku jigen proposer ko bopam wala mu yegg ci ay way juro te yeet inshallah tafasil dana ñew waye lu mën ci am dal sart bañ ci jikko soxla moy nobel na am motax sunu borom ni wamin ayatihi bokku na ci kentani yalla yi an ja'ala lakum mudafallan min anfusikum ci seen jëm yi azwajan ay soxna li taskunu ilayha ngir ngir mëna am ak dal ci ñoom wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma sunu borom def ci seen digënte nobel ak yermane gis nga ay jojju bokku ta dubure nga setantal ko kon dalay wax ni nobel egal yermane gis nga nobel sa bu amé yermane am gis nga goor mën sa nok jabaram bam paré ci duko yeram lolou mënul nek lolou mom ay règle la yo ay norme la yo xam ni la mom amul tanfi deug la nak xol ci mëna la togn wala mëna duggal sa xol tay wala nga am la nakay wala nga ci fekk du té la bëne won mo ngeen rek la ko mu jeex ngeen continuer waye goor go gis yeramu soxna xamale nako jigen jogi yeremu borom kërëm xamali nabu waye goor boko nobé dang koy yeram jigen boko nobé dir dang koy yeram gisna nobel gogu man na dem bu sey bi tax te nobel gogu di jeex lila war ne lu bata baye xel la parce que du mbir mu simple man na dem ba sey bi jeex te nobel gogu di jeex koko man lañ ko jogel ñaari firnde ben bi yenen te be ko netti alayhi salatu wa salam ci hadith abu zar'a ummu zar'a ñaari jigeen wala fukki jigeen ak ben ño togon xam nga jigeen ni rek ñom seen jëmi ni sañ wax la kenn ku ci nekk di wax jëkërëm nu mel ci nan sama jëkër ni ci nan sama jëkër kenn ku gëna wax lu gëna sané ko da nga di kelé la nga gis ko xamne mom neena sama jëkër mom mune zawji sama jëkkeur lahmu jamalin ghas ala jabalin wa'r sama jëkkeur dal man de suma len ko don misal mi ngi melni yap gilem gu magga ñu lakk ko ba noppi ak ko ci kaw montagne ba taw yap gilem bu magga yap gilem ni mu degeere gilem gu magga ni mu soofé ñu lakk ko paré ak ko fo xamni da la ci jëk da ngay yé sax lay jaral yé lool moy wone ni ma ci kej dara baxu nonu lañuy continuer kenn ki mune man de sama jëkkeur bu ñëwé ci kër gi day faaxar faaxare di fuñ fuñ yek di jema gayle gaylelu te bu génné sa way mo gëna noy mo contraire bi am jenen jigen mune ah dédé man sama jëkkeur mom bu génné gayla lay doon waye bu ñëwé kat nak mom ku sédd lay doon ci kër ke mu jé moy ummu zar'a ummu zar'a muy nak tok leen nak ngeen dégg luma wax leen kuy sama jëkkeur mom hadith la bu gudduma ko talxité non mu ne man dama bokkon ci askan wo xamni amul dara sama jëkkeur abu zar'a jëlé ma fa jox ma bamay bajam jaaroy peureum la dan tak neena takkal na ma jaaroy or ba ta nokuy dis gan dama yoyon ba waw kong daf ma yefal ba sa ndombay bat yek sa ndombay ndigi siggi xéti alal nak mom luy takkay amna ko luy alal amna ko dilim di wax ba bani xaj bi abu zara am ci kër gi sax dama neex man ba dama koy topoto motax ci hadith ba bokk na ci sukkadi ko kay ñi sukkadi wala ni gis nga jigen bu la bëgge ginar gi nga yar ci kër gi sax da koy bëgg jigen bu la bëgge deug ginar gi nga yar ci kër gi sax da la koy yarale pour bëgg ko mu tagg ba tagg ko di ci waru abu zara marmet ba ko di pour tedia fajj lepp lu nekk keur gi ba tagala xaj ba yalla nak ko jeuker gi wacc ko ñom problème di ko di fasé diko jeuker gi fasé neena mu am benen jeuker bu ñu wax malik neena jeuker joju comme kele wala sax bok mo ëppale kele alal
waye neena gis nga ci limu am lepp boko boone ben dankab Abu Zar'a bako dina xam ko ko doyal ko ndax xolal ci limu am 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 alal yow mom préférer ne manam lim am ci alal bu don ay milliards ben dankab ci bu ko Abu Zar'a jox leena moko gëna bam netele ba yeggal yenenbi bi sallallahu alaihi wasallam tek ay salawat ak yenenbi dal ni ko may Abu Zar'a yaay Ummu Zar'a waye nak ma gën Abu Zar'a ndax Abu Zar'a wacce na soxnam ci man duma la wacc ba xabar bob mom biko ay ci degge defna ci rab mom ne waron na meuna bidanti mom ndax ku dem ba sa borom keur waxal la lool wax deug yalla lool lu neex la moy duma la wacc lolou nak mom lu reey la la ci digge kon koku ak beugam def na benen digene ni ben way bu jox rifa soxnam dafa amone ak mom probleme bam wacc ko ñetti fa ci jamono yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ndeke ndaw ci defé nak nobel ci ko goor ñu baade sawjil la war doon ñu may ko keneen may ko jëtugo tay yegg fenn man xamna da ko may ndax may leen nak mo am ay problème fami am ci bir ñu tassar tay do ñu tass tay ba ndaw ci yakam ci jëllu ci wat jëkkeer ji jëkki ndax kon ñi lek baade sawj di xabar bi yegg tay ci yaronte bi alayhi salatu wassalam yaronte dañe ah jot ngeena and ci tay yeen ñaar ñu bes ñi mu ni dedet mune ko kon duma la nek baade gaw fek ndaw sa ngi yakam ci delu ci wat ko def ngir ay mbir yo xamanteni ndaw sa garal na ko yaronbi da alayhi salatu wasalam kon ci gartal beug ci bopam agna man na ag nit ko xamni meme bu don borom kërëm dafa fa da fay suur goor gis nga nagal man na dem ba yegg fofu nit donte nak bari wut dumuy faral di am nak waye dinay am bëggel man na dem ba yegg fo xamni ku jigen ci su borom kërëm faato day suur goor yoy nak kom amna ci khulasa bobu lay teñke wan len ni kon jaadu na jigen mu atalo bopam sa bu tollo ci am borom kër na tey bu baaxa baax ha ay ki nang xam nga nek jambar ci ay jaamu yalla taxut ci buntu nopp ñu nopp la de manam ci jaamu ko fi yalla bu mat la jete wut ak mbirum nobante dara deug la nak man na nek loy xit nak yi nga xam diine la bëgg man na gis ko jigen ko xamni jaamu ko fi yalla mat la lu xëc ko ci wala ko gor ko xamni jaamu ko fi yalla mu xëc ko ci ko jigen ko waye nak bi ma na ma nit ci ma sha Allah mom jaamu ko fi yalla rek nga bëgg ko ngir loola yeg leen ni jamono ji gëna sell moy jamono salafus salih te ñom daawuñ tanante ci buntu nobante nonu deug na nak amna ño xamanteni ñom lool mo nekkon seen sart ci tan ha amna jigen jigen du jambaare ji ndol hasanatu ku rafet lool tax xamni hasanatu moy rafet ci arab ben xaritam la nek waaw hasanatu yow lutax ngay salibateru ba legi mune dama gisagut goor gi ma bëgg ñu ne ko gan goor nga bëgg mune goor guuy joy dima joy lo bu julli guddi dima yemay julli di jangal alquran dima jangalo alquran di wor ba tek dima worlo mune xaritam yi gor gu ngeen gis mu melni neelen na ñew amna jabar gor gu ngeen seen muy ñew te melut ni neelen ku la depp gattam la fi def xam nga ko kon amna to ayum don tané waye nekkul ni chaque jour tim yoy soala ni tané ci ñu nit man na gis digeen xeyna dang ko no xeyna sar ba ko waral xeyna askano bokk ko waral comme ni ko yentu waxe sallallahu alaihi wasallam xeyna leneen moko waral yalla mo xam ala kulli hal yoy dal su fekente ni ni la mbir mi deme yeg len ni beugante nabante li la ci l'islam jangale jigen nak beug nañ balañ koy duggal ci bir negu tay mu nop tam na reteyal borit ka dalika mu nop ku jigen yi nak tabu amé nak nabante tabu amé nak wa legi nak premier pas taxaw na pour sey legi nak jego ye ci def inshallah moy nek barki yi di ñew ni dugg ci benen buntu moy buntu labat labat xam ngeen labat mom ni ngi koy faral defé du noon fin koy jaaré du fofu ni ngi koy defé du ni ak yeen koy jox du yoya kon faaw buntu yu mel ni ñu jangaat ko xam lan la ci l'islam jangalé ni la ci yaronte bi alayhi salatu wassalam jangalé tayit nak buntu bëgg l'islam bayyi ko non rek kenn ku ci nek gisé ko lu la neex kon defé na lool mo nekkon bindam tay bi xeyna wax yoy ñu def motax ñu gattal ko non ala kulli hal jéggu bu ñëkk bi kon am na ci الحياة الزوجية السعيدة
pour ñu mëna am dunduk biir kër gu neex faaw laylal tayba moy ku jigen ci na nop ta koy tak ku goor ci la nop kam tak su loolu amé japp na jéggu yi gëdd bu jaaré yoon yalla mëna leen wërsegal tay bo xamanteni hayatam zawjati sa'ida lay doon di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfiq dimbali ñu bu baaxa baax ba buntu bi ñu bañ ci échec parce que buntu bi bo ci échec rek li ci def tan ci échec motax genn goor da na wax naan tak leen ci ñi ngeen nop bala ñu leena may ñu ngeen nobu loolu la goor gi da wax da na naan tak gaaw leen ngeen tak ci ñi ngeen nop bala ñu leena takal ñu ngeen nobu xam nga wax bobu lu ko andi moy xam nga lele nit nek ak fréram frère bi faatu ci misal ñu ne ko ah comme ak suñu société ñu ne dafa tenga teñu jël soxna ci jox ko bi xam nga yéne ay ben sentiment donc la mo deug la nak man na tombe bëggal 90 am fa lool man na fekk soxna ci bëgg na ko muy rak borom këram wala magam wa illa digënde ay doy bajjen doom ni jaa ila akhirih ci buntu mo la doon jangalé di wané ni manam loolu bala ñu koy def faaw 90 am ci motax mu ni gaaw leen tak ñu ngeen nop bañ le bala ñu leena may ñu ngeen nobu من يعلم أن برمودة في التوبة سبحانه وتعالى وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه. جزاكم الله خير. نعيا كان عمن كلوك كيف أنيا؟ أيوة نعم. لا نجيمه. ولك سين صار. أو كيم في الأجندة. نيت من لا نب نيت. Sam bayti xelam lolou de leer ah mune waw mune ndax nit man na nom nit ta andak xelam lox nit nit ta andak xelam waw momu andak xelam ci lox bu bi ngay nop fek mi ngi andak xelam waw ko antakum xel lu ngi nabate ci jaxal lo da fa men laaj ko def na leer ana kul hal na leer jalla ci gane wala peut-être xamna ko manam limi jax moy li ñu wax ci début bi li ngi non leral te moy nit man na nopp ba pare andak xalam andak dalda la sax man na nek te kan novel dafa add ci daraja jo xamni moy dem bay tekkale ni ci sago waam bi tagene kep ko no rek da nga daga takari sa lo de mbir bi du lol de demewut non nit man nana ba am maîtrise andak tagom batay ji buñ ko doxone tay nak fofu dafa am tom buma ci mato nak beugona leral tepp ko moy gis nga toy nok fi ak mayagu ñu rek ci ngay nok amal maîtrise parce que gis nga yeen dimanche bo ci agge mayuñ la ko man nga def ndiaxu motax gis nga toujours rek amal amal reserve amal point mara yam ngir ëlëk man nañ dem ba ci biir man nga nopp nit ñu dem ba dox ko dara defal lu dul lu ñu maye leen fekk ni yeen ñaar da ngeen nampando ci xamu leen ci won dara affaire bi feñ ci boba day haram ci lool dina ñew ndax ñaar gi nampando mënu ñew bokku mënu ñew nekk jëkkeer jabar suba ko jé ci fekk yow da naka teug ñu say programme ba tek man nga nopp nit ñu dem ba ci biir faraay gantal ngir ay mbir yo xamanteni yenn mo xam l'islam nga xam l'islam nga xam pa nga ko bu nangul ngir lo xam l'islam da koy bañi kenn duko forcer ci buntu bobu luddul qadi ta qadi amu kon da lew bëgg wax moy man nga nopp dem ba ci bir galankor am pour éviter lolu yamal limiter tak bëgg tak nobel ba bu soté alhamdullilah bu soté am la nga bëgg rek la nga bëgg rek dina gëna yok bu fekke soti wuti nga xamni lolou sun borom dogal legui nak ñak tamonté ak règle bi ma wax yobé nañu bari suñu ay ndiaxum ndiaxum yi dingi ci da ngay gis ko xamni day dem bay galankor am mu top ak nabeelam tax nan nañ dem mer ñu maye ñok nañ dem nangam ñu nangam ñok yoy yep ay taxal la waye tay mom wayjur ya koy dox budé ba lekk ñu delo ko su borom xam xam yi ñom dinañ xam xala bi lum lay wallahu ta'ala ñu la ci mune digeen gi nga xamne dafa daanu ci nobel te waji nok xamu ci dara wala bayet xelam ci nobel bok nan la wara def mom digeen bi namay def wax na ko moy yegge fa ko su de nok la xam da bo gisee ki nga bëgg buntu bobu manam nekkul ni digeen
toujours da fay xaar goor ba gisiko nak ko anan kay jigen amna ci wa momé jigen deug la la nekkon aslu moy goor ñew tan ci ku jigen ci noppo garal ko bopam waya ku jigen man na gis kum bëgg garal ko bopam lolu mom dañi gusur bari lol ci dund salaf ñu baye ci xel lele da ngay deg ku ci wax rek Khadija la ci joxe misal amna ñu bari ñu jang ci sirat salaf xamna ñi jigen daana gis goor gu baax bo xamni bëgg na ko bam ko diine la ñi waxe motax may waxe lol mo gis goor gu ko doy mu garal ko bopam amana xeyna jigen mo gëna faible goor ci wet gogu lam cey tit moy sun magantalek ci nangam dede lolou la cey nit ci tit day fekk xeyna ka nga jëm sa mom du waja japp na nit nak bu joge bëgg dara diko garal waw lay mëna degg ba diit ci trawatene nak balay garal mo def istikhara pare ko kom dañ koy dem cipp ko xamne lu leen doon garal la muy ko gor wala ko jigen ku gis morom bëgg ko mëna ko yegge shariatu islamiyya tere buntu labat ci bopam l'islam mayena ku gor ci gis ku jigen ci bëgg ko garal ko ci jigen ci gis ko ci bëgg ko garal lolu mo gën nit ci diko bayyi ci xolam ndax lolu da fay jur misere xol wala la yaqallu bare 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 fekk yow ka ngay bëgg sax wala ka ngay mo yegu sax mu xel sax kon lu mel non ci man nako garal te yoon wañu jaar nak waxu ma teb rek garal quoi yoon wañu jaar ci nga xamanteni borom bi defal nako tawfiq kulli man taqaw wax ay soxlan da wax ay soxlan te bo wa ci gën nak ah do yoni telephone do yoni lettre do yoni dara da ngay taxaw nga waxal sama soxla ba soxo bakkar amna jigen jo xamni lolu day diis ke mom su boba bu gisee kum wolu man nako ko yobante nako mel Khadija ni tal na teew diñ koy netti lu xam nga mo bëggon yeen tuba sallam waye soxon na fi sala yoni won wa illa mu jëfëndiko yi nga xamanteni yoy mom ku ñatt fexé ko wara jëfëndiko parce que dara du ca wuur moy telephone ba message ba lettre ci yoy ben wuur ci ndax nit man na ca yam te su boba mbir man na ciw te wërta wona ciw motax yi mu ci mom jumtu kay la waya bañ ca yegg moy digge wallahu ta'ala a'lam sa bi la ci mune ndax digeen man na wax ak dekkrem telephone ci lu jëm ci walu tay wala bolo même comme ci ñom ñaan ñu nek bu re ci walu dagan ak haram day haramul bu fekke lañuy wax bon waye nak bu re ci walu watandiku mom moy ci ko moy liggeul ndax xam ngeen telephone yi man na am écoute ak yenen ak yenen ak yenen yo xamanteni ñi xam xam nañ kon bu de ci walu dagal ak haram bu de li ngeen di wax mom dagal na ci seen deug seen digeunte man na ngeen ko waxtaan amna yo xamanteni islam tereew ci digeunte ñaar ñi nga xam feeyu nga fare bañ koy tere kay moy ñaar ñi nga xam da ci labatan sakante gi kon su ko defé loolu bu de walu dagal ak haram lima japp moy lañuy wax bu dagane dagal na waye nak ci walu watandiko moy tandiku bañ ko def moy digeun ni taal min ci mané dafa ci lolou xeyna japp ma ni sax koy dund diine la ko def yi nga xamni nit ñang ko def ci internet be ci yeneen yi leg leg nit def ko sax ba filmé ko japp ni li yeggu fenn fek ohon kay yegg na fa jere xamna histoire yu doy war yu wax wax deug yalla rut na ko sax nekk li yo xamni film nañ ko ci buntu bobu kon yoyu mom bañ ko def moy digeun wallahu ta'ala muy lacc mu ne ndax gannaaw ne mbegel wala nobel dafa wara nek ci ñaar ñepp muy jigeen ak goor goor fun goor nan la mëna amé ay jabar yu bari sa bëgg sa noblé pa parce que yalla mo nak xolat jigeen fotal ko ngir mu yam ci benn borom ko mu yawé xolat goor ngandal ko ngir mu mëna am lu ëpp benn ci soxna tayit nak jigen man ta nak lo ben borom keur parce que non norme yi non la ko sun borom monté waye gor man na nop lu upp ben soxna tayit kenn ku ci nek nak nga jox ko lawar ci nobel lolou mana nek lolou nak du lo xamni gor koy créer pour am ko waye non la yalla bindé gor yalla mom mo nak xolap jigen ngir mu yam ci ben borom keur mu yawi xolap gor ngir mu am ay soxla
tay te bir nek ci doola kenn ku ci nek ciir ba nga wara am dang ko am ndax misal mi defena ñun ay julit lañ amuñ misal mo xamni dañ koy jël bu gëna gaaw joxe ko ci yaronte bi alayhi salatu wassalam tay yi mënta nek su mënta wona nek l'islam du wax nañ ko roy ci yaronte bi alayhi salatu wassalam yéte bi gis nga lim amon ci ay soxante kenn ku ci nek am nga la nga wara am falaat ci xolam mu def nak nobel ak mbeugel ta bu amé ba nopi nak pour mu mag dang koy top ndax ay jigen bu ñu nekké ci kër di sey kenn ku ci nekk japp na ni war nay leggey lutax mu am falaat ci xolu borom kër madame xol bi yaatu na man na accepté lolo jigen du nekk moy leggey lutax mu am ci falaat ci nit man na nak ñi mu yor ñepp nak la wax sax nak man na nak ñi du nak ñet nak ci nit waye dal lay tax mu mag mom safel ak nobel ci xol jigen da koy liggey fam fa liggey ba gëna metté nak moy nekko yow kété motax laaj bi laaj bu am solo la ndax gis nga jigen bu basé wo ci nobel gi am ci digënté mak borom kër rek avant mu koy tak mu ñew rek yam ci jému ci dara dara da bayiko non ay morom dañ ko romb wi la ko waral moy safel gi la koy maggal dañ koy roof kon kenn ku ci nek moy fexé num def bam place te xol borom ko waye bu nek goor ci won lolu ak param nako ak wallahu ta'ala muy lacc mune ndax jigen man na la goor ko doon julit waaw bu degg na nobel dama man na nek ndax comme nekul mbir mo xam ya jek jek kéré ko da ngay jek jek mu dab la waye ndax man nga kan ak ndax man gene sey mu bokku ni bu de ndax man nga ko nok waaw parce que nobel da ngay jek jek rek sey mu dab la waye nak budé ndax man gëna sey nak mom dédé wallahu ta'ala waaw muy lacc mune loy yeen denkané ngay jox wala ngay denk digeen jo xamné da fay dello mbeugeli ak wala nobeli ci nok ndax wajjo ci sunnit ndax koka du ab sunnit mune gannaaw lool nak ban comportement la wara am mom ci ko mom jigen ju ala kul hal laj bi da fay dug tuti ci buntu laba ndax jigen ji amna ay norme yu wara tané borom keur ginaa buñu xamé ku dul dir waxu ñu waxam mom waye ginaa bu mu nekké julit na fexé ba ku tan ku ci sunna mo gën lool na tekki wu li moy kep ku tan ku ci sunna baaxut dédé tekki wu lool dé nit man na baña tanku ci sunna ba nopi fek ak ñak xamako waral te yor na ay critères yiñu mëna tané borom ko ndax ak diin wal khuluq waye nak buñu ñe diin sunna tax ndax ñun mom xam nañ ni diiné sunna tax luddul sunna bon waye nit ci estom xam na lolu kon japp na ni ku mel nonu jigen di bu ci tollo mu tan goor go xamé tanku ne ci sunna tayit du goor gu teunku ci sunna gu nek ci nga jël ndax ni bana teunku sunna wala way ay jikom def na rafet lolou tamit ñu bayyi ci xel teunku sunna taxu tay jikko rafet ndax lolou benen affaire la kon dal ci gattal ci wara nek sa bayyi doom nek ni mu xate lal ak ni mu xate beugante ak ni mu sensible ak fa ngeen wara mëna yegg diir bi ngeen nek ni mu yagge di deggo di yekkatendo di waccendo te sa lepp yaangi bëgg diko tek ci fete kayu diine ba kene ngay faatu kepp lu bima def dal am tan ko xamni amna ay fan ci daaw don riyag guma ci amna ci fan manam ñi lu mel nonu gar ñet kenn ku ci nekk yaangi dundul la nekk ci ci bari bok manam bu fekke mbir mi dala dab ci sey sunna dala dab rek ci ko fekkal teñku ci way la ya juk tan nak bobu mom dalaka mo gëna nekk xex la fam ndax be tax mom nap sun borom way yu nek nonu mo xam gor ge dem bam yag yef yi daf ko mo sama mo xam jigeen dem yag yef yi daf ko borom kërëm gis nañ ci ay difficulté yu bari yo xam wax deug yalla leen ay nit yo xam dañuy lay jox di wax ay jafé jafé yu nek yemet yo xam da nga leen ci yeeram sax kon su boba dal nit ci bu fekke day tan na tan ko xamanteni ku ragal yalla la ku am jikko ju rafet la waye mu teñku ci sunu legi nak mbax ci ñak teñku ci ndewen kon mënu leen and ahan kay ci diina la nek ama dafa comprendre gul ama dafa xamagul yoy yep ndax ñun ñi kenn ku ci nek am nga fo xamne ba nga fa tolo comprendre go won kon yu mel non nit ki bu fekke koka la bëgg ah xeyna naxante ak mom ba am ci mom lam bëgg xeyna bu de limuy wote mom sunna ci lu mëna leral la ba koka xam ko ah loolu de moy le gën
waye nak kuy tan dal mu tan ko xamni yene bok ay ciblu way lolo mom dara gënal wallahu ta'ala dara ko waaw muy lacc mu ne ñaari nit suñu nobanté da wayjiri ku goti andun ci seydi lan lañu wada ñaari masala yu bokul wayjiru ku gor ci mo ci andul ak wayjiru ku jigen ci mo ci andul wayjiru ku jigen ci andul ci mo gëna graw wayjiru ku gor ci andul ndax ku gor ci mom ñatt ca and ak wayjuram donte bañ ko burlé moy gën waye nit bu ko burlé won man na ca bañ am daana sun borom budé ku gor ci la budé ko jigen ci nak mo meunta burlé fa gogou parce que liko waral moy wayjura wara may ndax la nikah illa bi wali sey pour mu am khalifa moy may kon ku jigen ci su fekke wayjuram mo bañ rawati na gu gor ga ah su boba leugul moy mu set nu mu naxtanante ak ay wayjuram amna ñu bari ñu mu gar yisa yow ya koy defal sa bok yisa nga set comme cliché ci famille mu ñew dox ko yisa nga jokko ci ak borom xam xam ndax du masala mu ne da ngay garal gani ni lañ koy dal di régler su boba nit ki su fekke amna hal bu meuna jaar ba wayjuram nangu de moy leugul su fekke ci nak wayjuram nangu bu yebbu muñ lañ koy dem bu muñ te ñaan yalla ndax tollun bo xamni wayjur day bañ am kuma la ñew fukar ni kristiyen ga maye ko bu don ba l'islam di atté qadi am dañ nan jëkër ku goor ci lan motax nga bañ ne fi nan ci tegg la ci gëwel la ci gër la ñu fay buñu fonto amna diiné waaw may ko sa dal sokko mayul man dina ko may lool qadi moy wax lool sula maye ñetti fan maye woko qadi ci bokkum moy maye sey ba day balaba lool mu amna ci l'islam comme duñu l'islam nak dem mère yoy ñi def ak yoy yep mo man